Troisième position, tay Ali Salam bi dañ dem kanam mom lañu gis ñu téé ko ci biir groupe bi muy Diab fa la Talisman tok fa la Nasrullah Burak Trèf mi ci Dalfasi mu capable le goor en deuxième tour ñeu def ben réalisation way ki génn tourner nañ ci tournal xombal bi ki génn moy very good toujours suivi nit ni mo ngi en troisième position ex Ali Salam very good mo génn ay mo la waaw jërëjëf bon wa jërëjëf bon wa légui fi nga ma joxé antenne bi fi la li nga xamné moy groupe 2 bi tourner ñi ni di ñu rombu ki nga xamné ni mo nekk ci kanam moy ki nga xamné mo nekk ci kanam moy very good mo nekk ci kanam ki nga xamné mo ñew ci wétam moy ki nga xamné moy Taïf le numéro 11 momi tamit ñew na ci li nga xamné momi tamit moy 3ème position ñu diko wax Alburakh tourné nañu ci li nga xamné moy carrière bi jakarlo li nga xamné moy Ersan mu nekk rawante bo xamné rawante bu mag la bu ñu yakaroon waye dafa melné Taïf ñewat na ci kanam goor Je suis un peu plus de temps. Waye tourné nañu hé hé Trèf génn na dé Trèf génn na dé Trèf génn na dé tourné nañu mir wax génn na doomu descar wa park la Trèf jaru ci kaw Trèf jaru ci kaw dé Trèf jaru ci kaw Trèf jaru ci kaw Trèf jaru ci kaw deuxième position Trèf jaru ci kaw Trèf jaru Trèf génn na Trèf jaru ci kaw Trèf génn na Trèf génn na Trèf génn na Trèf génn na mi ngi and ak mir wax Trèf génn na mi ngi and Trèf mir wax tourné nañu bu ñu Trèf mir wax Trèf mir wax Trèf génn na Trèf mir wax Trèf génn na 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 première Trèf première Trèf deuxième mir wax troisième le numéro 2 Salimar daw nañu ba terre nonu daw nañu ba terre daw moy Trèf ki nga xamné moy deuxième moy mir wax ki nga xamné moy troisième moy Salimar waye bon wa rawante bi nga xamné mom nga ci la jëlé won antenne bi sank bi may jël antenne bi ñu nek ci tekkale bu mak boba dama yakaroon ni bu ngeen ma joxe rek damay enchaîner dem nak boba digënté Taïf la woon digënté ki nga xamné moy ya ki nga xamné moy Ogis ak ki nga xamné moy Juma Yen ak ño rawante bu mak ak ki nga xamné moy La Medina ñoomi tamit ñu gëppanté bi ñu ñew ci 200 mètres bi lay jot micro bi bima joté antenne bi nak de Juma Yen def une surprise.